mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci histoire benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa dund lu méttee métti ci dundam jaar-jaar nag bu extraordinaire boo xamante ne wax dëgg fa yàlla xaw na ragalu nag man dëgg yàlla xaw ma woon ne Sénégal kon xeet yu ni mel am na fi. nee na moom yàlla dafa def bi mu juddu xàmmee dafa teel a ñàkk ay waajuram maanaam daal am màggandoowul ak papaam màggandoowul ak yaayam ndax tellement que da leen a teel a ñàkk. nee na yàlla def ñoom ñu ngi dëkkee woon ca Kolda bi nga xamee nag ñu ngi dëkkee ca Kolda ñu teel a ñàkk seeni ay waajur a tax na ba magam bu jigéen bi muy sëyi à Dakar da koo jël a yóbbaale ko ndax nag amul fenn fu mu ko bàyyi ndax teel a ñàkk waajur bi ñu teel a ñàkk waajur. nee na ci noonu yàlla def mag bu jigéen bi daal di koy yóbbu ca kër jëkkëram nee na mag bu jigéen bi ak jëkkëram daal di koy yar. nee na yàlla def nag jëkkëru mag ji daal di nekk benn sëriñ maanaam sëriñ boo xamante ne daal yàlla may na ko ci wàllum faj ak wàllum ñaan. nee na nag mu daal di nekk ca kër ga doonte mi ngi fay dund ay situation yu compliqué mu gérer ko rek uniquement parce que bëggul woon a wax li nga xamante ne loolu la fa doon dund. nee na ci noonu yàlla dogal mu xamanteek benn xale bu góor boo xamante ne da ko doon fekk ci benn boutique nee na bi mu ko fa daan fekk xale bu góor bi nag depuis ba mu nekkee xale bu góor bi da doon kaf ak moom naan ko yow sama jabar ngay doon man maa lay takk. nee na mu def ko kaf xale bu góor bi ndekete ci dëggam la nekk. nee na ñu dëkkee noonu à chaque fois bu demee si bitig bi xale bu góor bi di kafeek moom yow sama jabar ngay doon sama jabar ngay doon nee na nag moom mu jàppoon ko ay kaf mais nee na xale bu góor bi moom ndekete ci dëggam la nekk. nee na ñu dëkkee noonu ak situation yi nga xamante ne mi ngi koy dund ci kër am magam bu jigéen bi situation yi nag du dara lu dul jëkkëru magam bi wax dëgg fa yàlla nee na da daan bàyyi ba mu tëdd guddi jëkkëru magam bi ñëw di ko làmbaatu nee na nag bu ko jëkkër ji mag ji làmbaatoo yàlla defoon mu nekk xale bu jigéen bu muus maanaam xale boo xamante ne ku teel a bàyyi xel la xam na ne kii lim ko bëgg a def bis bu sottee musiba lay doon nee na ba tax na bu ko jëkkëru mag di commencé woon di làmbaatu dina fexe ba daal di siy génn. nee na temps en temps aussi jëkkëru mag ji day ñëw fekk ko mu wone ginnaaw jëkkëru mag ji di ko sësu ak naan ko dama laa bëgg man yow laa bëgg di ko wax genre wax yu ñàkk fayda yooyu wala sax dem ba yëkkati xaalis di ko may waaye nee na bu ko jëkkëru mag ji yëkkatee xaalis may ko day jël xaalis bi daal di koy delloo. malgré xale la musu koo ŋaang nag ndax bëggul woon a tas yu mag ji te it bëggul woon a tas li nga xam ne moo di seen famille vu que ñoom dañoo teel a ñàkk ay waajur bu tasee sa yu mag ji aussi dina ko toltolaanloo mag ji di ñibbi Kolda fu nekk mu di fa dugg ba tax na li ko jëkkëru mag ji doon tànte doon na fexe ba génn ci waaye musul ŋaang a mag ji li ko jëkkëram ji di def. nee na nag mu dëkkee noonu temps en temps bu demee ci bitig bi xale bu góor bi di ko tooñee loolu nee na ba benn bis mu daal di tombeek màggal bi mu tombeek màggal comme xale bu góor bi Touba la dëkk nee na xale bu góor bi daal di koy invité ne ko invité naa la màggal ren suñu kër bëgg naa nga ñëw Touba nga màggal si. nee na mu daal ne xale bu góor bi bàyyil ma daal di tàggu sama ay kilifa ndax nag wax dëgg fa yàlla ñun ci xeet bu ñu bokk wax dëgg doo dem te tàggoowoo te bis boo demee tàggoowoo mën na lu jural ay complication bàyyil ma tàggu sama ay kilifa buñ ma bàyyee après dinaa ñëw màggal si. nee na yàlla def mu daal di dem tàggoo bi mu tàggoowee ñu ne ko mun ngaa dem màggali mais nag boo demee bul fa weesu 3 fan suñu màggalee ba ci ginnaaw suba ga rek na nga daal di ñibbisi nee na mu daal di d'accord ak seen waa kër. yàlla def màggal bi jot mu daal di dem Touba ca kër xale bu góor boobu di ko tooñee man maay doon sa jëkkër. nee na bi mu fa nekkee ba ñu màggal ba ca suba ga nee na yàlla def mu bëgg a ñibbi tombeek nag xale bu góor bi rakkam di céetal nee na bi nga xamee ne xale bu góor bi rakkam da doon céetal nee na xale bu góor bi ne ko est-ce que doo toog ba sama céetu rakk bi daal di paase nee na mu ne xale bu góor bi mënul nekk parce que waxoon naa la 3 fan lañ ma may bàyyi rek ma dem nee na xale bu góor bi daal di koy baab ba mu toog ba céetu rakk xale bu góor bi daal di paase. nee na bi nga xamee ne céet bi daal di nay paase. nee na mu daan ne xale bu góor bi léegi nag bàyyil ma ñibbi parce que 3 fan kese lañ ma mayoon léegi nag bi mu jëlee décision pour ñibbi nee na ci la xale bu góor bi daal di woowee yaayam ak papaam pour ñu waxtaan ak moom comme te daf kaa bëgg a takk. nee na yaayu papay xale bu góor bi moo njëkk a ñëw waxtaan ak moom bi paa bi waxtaanee ak moom mu d'accord ne moom bëgg na ki nga xamante ne moo di seen doom ji. nee na nag ci la yaay ji ñëwee yaay ji moom bi mu ñëwee lim ko njëkk a wax mooy diw est-ce que yow bëgg nga sëyal sama doom ji nee na mu ne ko bien sûr bëgg naa kaa sëyal nee na yaay ji ne ko ah yow
gonek ndakaaru njaay nga te ñun waa Touba lañu dëkk est-ce que xale bu dëkk Dakar dina nangoo ñëw Touba sëy si fi toog di sëy rawatina sama doom ji xaalis ba mu waroon a am amu ko maanaam daal taxu koo yor xaalis nee na moom nag mu daal di tontu maire bi ne ko ah maire xaalis sëyul lii sëy rek mooy ngor ak bëggante te sëy te yàlla tax te man nag xeet bi ma bokk wax dëgg fa yàlla ñun sëy rek lañu xam ba tax na sa doom bu ma takkee dinaa ko sëyal ndax nag alal sëyul nee na ci noonu maire bi daan ne ko ah waa baax na comme nee nga di nga ko sëyal man nag dama yaakaaroon ne rek xale yi dëkkee Dakar moom xalaatuñoo ñëw Touba di fi sëy si nee na mu daal di convaincre maire bi mu convaincre maire bi waxtaan ak moom ba pare après mu daal di dajale ay bagage am ñibbi Dakar ci kër magam bu jigéen bi nee na bi nga xamee ne ñibbi na Dakar ba une semaine après bi mu ñibbisee nee na nag ci la ko parent wu xale bu góor bi daal di ñëwee pour waxtaan seeg ay kilifaam nee na bi ñu ñëwee waxtaan si nee na au début seen waa kër nanguwuñu parce que seen waa kër liñ ko wax mooy ne ko yow diw kii xamoo ko bu baax Dakar gi rek nga ko gis mu ñëw fii di liggéey di la tooñee yaay doon sama jabar nga bëgg a dugg ci moom tey bala ngaa dugg ci moom nga bàyyi ba xam ko bu baax ba pare nee na nag mu daal di tontu seen waa kër ne leen ah loolu amul solo l'essentiel mooy bëgg naa ko aussi dem naa seen kër toog naa ak ay waajuram bëgg naa ko bàyyi leen rek ma sëy ak moom nee na nag mbokk mi daan ne ko amul problème comme bëgg nga ko donte xamoo ko bu baax dinañ la ko may parce que ñun moom wax dëgg fa yàlla bëgguñu dara lu la naqari comme te nag wax dëgg fa yàlla dangaa nekk xale boo xam ne dangaa teel a ñàkk ay waajur ñu ko ah mais teel a ñàkk ay waajur tamit tax na buy dugg ci sëy nanga ko xool de sëy daa doy waar de ma ne ko ca cey nee na ci noonu mbokka mi ne ko amul problème comme bëgg nga dinañ la ko may nee na mu daal di woo xale bu góor bi ne ko samay parents nangu nañu nee na xale bu góor bi nag ne ko wax dëgg fa yàlla actuellement ni may wax ak yow à 100 000 francs kese moo nekk sama poche nee na mu ne xale bu góor bi amul problème 100 000 nga yor 100 000 yooyu ngay takkee parce que lool nga am nee na ci noonu ñu daal di jàpp bisu takk bi ñu jàppee bisu takk bi nee na xale bu góor bi daal di koy yónnee 75 000 yi bi ko xale bu góor bi yónnee 75 000 bi nee na nag magam bu jigéen bi ndeysaan daal di koy féete fi nga xam ne yaayam tey bu doon dund fa la koy féete nee na magam bu jigéen bi 75 000 kese lañ ko jox waaye magam bu jigéen bi xewal ko ci xew bu rëy rëy te nee na boobu sax sëyiwul parce que dañ doon takk noonu rek nee na mag ji xewal ko ci xew bu rëy après mu daal di toog nee na biñ ko xewalee xew bu rëy mu toog ay weeri weer nee na yàlla def nag mu war a préparer pour dem sëyi à Touba nee na bi muy préparer pour sëyi mu daal di dellu fële ca Kolda ndax nee na Kolda la ñu waroon a dem xewee fa xew bi pour muur ko mu sëyi ndax foofu mooy seen kër gu mag ne mu daal di dem Kolda bi mu demee Kolda pour préparer céet gi nee na nag mu ànd ak benn magam bu góor bi mu ànd ak benn magam bu góor ci benn sëriñ pour magam bu góor bi xoolal ko ndax nag dugg na ci sëy bi te seetlu wu ci ba pare comme nag ñu ngi koy waaj a muur muy sëyi mu ne xaaral mu dem seetlu ji nee na bi mu àndeek magam bu góor bi di seetlu nee na ba mu demee sëriñ ba ko seetal daan ne ko ah yow soxna si sa sëy bii de commencement bi dina neex waaye mujjantal gi dina naqari de dina naqari torop te xam nga nag loolu dafa xaw a doy waar bu doon mujjantal gi mooy naqari bu doon mujjantal gi mooy neex sax commencement bi metti di nga ko mën a dékku waaye bu dee mujjantal gi mooy naqari loolu moom dafay xaw a compliqué nee na nag bi ko sëriñ bi waxee loolu nee na mu ne sëriñ bi ah wax dëgg fa yàlla li nga wax nii de doy na waar commencement bi dina neex waaye mujjantal bi dina naqari te man yàlla def na xes naa dugg ci sëy bi ba pare léegi nag man nan laay def nee na nag sëriñ bi ne ko ah man daal loolu laa gis nee na mu ne sëriñ bi ah gor laa dugg naa ci ba pare actuellement ni moom mënatumaa dellu ginnaaw joxe naa sama kàddu ba pare ba ñu war maa muur mu sëyi moom kay naa jël lépp rek ma teg ko ci loxo yàlla ma dem sëyi nee na sëriñ bi ne ko waa baax na nee na ci noonu daal di koy muur mu sëyi biñ ko muuree mu sëyi comme ni ko sëriñ bi waxee woon nag wax dëgg fa yàlla au début sëy bi neexoon na torop waaye nag mi ngi doon sóoraale li ko xamante ne loolu la ko sëriñ bi waxoon nee na doonte wax dëgg fa yàlla dépense bi ñu ko doon jox xawoon na doy waar ndax nag ay këri wujju peccoor gaam la fa fekk mu nekk kër gu mag a mag te au début 1500 lañ ko doon jox dépense 1500 ci lay ndugg añ ak reer te nee na ku ne xamante ne loolu c'était en 2014 1500 añ ak reer wax dëgg fa yàlla ku ne xam na ne loolu doy na waar waaye nee na mu daal di toog rek muñ sëy te yàlla tax
nee na mu dëkkee noonu ba ay jëmmi jamono mu daal di baab jëkkër ji ne ko wax dëgg fa yàlla 1500 tuuti na est-ce que dooma doolil sax defal ma 2000 au moins 2000 yi ma ciy ndugg añ ak reer mu daal di xaw a tane nee na jëkkër ji ne ko waa baax na dinaa la defal 2000 léegi comme ñoom moom a gujju peccoor gaa mi képp ku aye ñaari fan ngay togg nee na jëkkër ji di ko jox 6000 lu waral mu koy jox 6000 yi nag 2000 bi mooy dépense añ ak reer 1000 francs bi ndékki la maanaam ñaari fan bu ko joxee 6000 4000 yi mooy dépense añ ak reeru ñaari fan yi 2000 yi mooy ndékki ñaari fan yi nee na nag mu nekkoon situation yu metti mais nag comme ñoom wax dëgg fa yàlla te jigéenu Sénégal sëy rek la ñu bëgg te dafa bëggoon sëy malgré yëf yi mi ngi doon metti ci côté am nee na mu gérer ko ba tax na su ayewaan togg nee na moom du ndékki day yeewu rek daal di naan ndox su naanee ndox bu ko defee la mu waroon a ndékkee moom mu dolli ko ca dépense ba ndax 1500 añ ak reer ci kër gu mag ku ne xam ne loolu amul benn njëriñ waaye nag vu que dafa bëgg sëy mu daal di koy gérer te yàlla tax nee na ci noonu mu nefa ba ay jëmmi jamono yàlla dogal nag moom mu amoon ak waa koñ ba jàmm ak salaam nee na benn bis benn jeeg daal di koy woo mais jeeg bu ndaw bu doon sëy foofu ca koñ ba ndax rek jàmm bi nga xam ne am na kook waa koñ ba nee na kooku ne ko waaye yow diw fan nga jóge sëy si fii mu ne ko Dakar nee na kooku ne ko yow fi nga sëy si ñii seen kër gi est-ce que xam nga leen nee na mu ne ko ah xaw ma leen bu baax sama jëkkër rek laa xamanteel Dakar ma daal di sëy si fii nee na ndaw si ne ko yow de sa waa kër gi ngay sëyal dañ leen di tooñ nee na bi ko ndaw si ne waa kër gi dañ leen di tooñ nee na mu ne ndaw si astafurlaa yow tamit dañ leen di tooñ nee na moom nag nekkoon na nit koo xam ne musul gëm ne nit ku ñuy tooñ am na ci àddina nee na mu ne ndaw si waxal astafurlaa waaye ku ñuy tooñ amul yow tamit bàyyi li ngay wax nee na bi ko ndaw si ne waa baax na nee na mais ba tey gëmu ko mu dem continuer sëyam nee na mu continuer sëyam ba yàlla def mu daal di fay taawloo doom bu góor bi mu fa taawloo wi doom bu góor nee na ba yàlla def ñu ngénte ko ay mbokkam ñëpp ñëw ngénte ko ba ngoon ay mbokkam daal di ñibbi nee na nag biñ ko ngéntee ba pare mu ngi la ko jeexal bi peeru jeex tàkk ndax nag nee na ndaw see ko wax waxuma ko de balaa waa Touba di ma attaqué ndaw si nee na ku ne xam na ne sëyu Touba dafa metti biñ ko ngéntee ba pare dafa jeex tàkk ba faara mi mun nga kaa wàññi nee na nag benn bis mu tëdd néegam moom ak liiram nee na jëkkëram ji dem fanaan néegu yaayam moom mu tëdd ci néegam bi moom kese ak liiram di nelaw nee na fi mu tëddee ci néegam bi di nelaw moom ak liiram bi nee na daal mu jékki-jékki rek goro bi daal di koy tiim bi ko goro bi tiimee daal di tas sërëm yi maanaam goro bi daal summeeku ba ni ko ndeyam juree woon tiim ko nee na moom nag yàlla da koo dimbali moom dafa bokk ci famille boo xam ne ay sëtu wàlliw lañu ndax nee na lépp lu leen di dal rek suwaat dañ koy gént suwaat dañuy am pressentiment nee na bi nga xamee ne mi ngi tëdd noonu jaaxaan ak liiram bi dafa jékki-jékki mel ni ku janeer goro bi dafa summeeku ba set tiim ko nee na ba pare fas yéene koo xoj nee na bi mu ko sentiree rek mu gaawantu capté loxo goro bi mu ko capté loxo goro bi la daj daal di koy wiccax mu dal ci miir bi mu ko wiccaxee mu dal ci miir bi nee na mu xool fekk nam ko sentiree la woon goro baan ko tiim summeeku ba ko ni ko ndeyam juree woon nee na nag mu daal di yuuxu bi mu yuuxoo moom ak benn rakku jëkkëram seen néegi ñoo takkaloo nee na ñooñu daal di dégg yuuxu yi di ubbi seen buntu pour daw ñëw fekk si ko laaj ko lan la nee na goro bi daal di gaawantu woddoo waat sër bi taxaw nee na ñooñu ñëw ne ko yaay lan la mu ne leen ah man de defuma ko dara dama ñëwoon juste rek pour yee ko ne ko daal di nàmpal doom ji te nee na boobu 2 heures du matin moo jotoon ma ne ko ca cey 2 heures du matin nga ñëw naan nit ki nàmpalal sa doom te doom ji jooyul deful dara ba pare nga summeeku ma ne ko ca tës doy na waar de cey yàlla nee na bi nga xamee ne nee nañ ko dangaa tiit dala doon yee rek pour nga nàmpal sa doom nee na nag mu commencé di lox tiita tiit bay bëgg a dee nee na après mu ne nañ ko génn néeg bi ndax moom ñamewul néeg bi nee na mu commencé naan sama néeg bi ay dëmm kese la génn leen ma néeg bi nee na nag kii di jëkkëram bi ak rakku jëkkëram bi ne ko léegi ñëwal sama néegu yaay nga toog fa te néegu meer bi kat lay daw ndax meer bee ko tiim def yaramu neen nee na ñu daal di koy jël
yóbbu ko ca néegu meer bi biñ ko yóbbee ci néegu meer bi nee na muy lox téye liir bi di lox tiit nee na jour boobu daa yaakaaroon ne sax meretam bi dina yéeg nee na goro bi di ko xool di ko xeelu di ko xool di ko xeelu di ko xool di ko xeelu nee na nag mu daal di comprendre ne léegi daal goro bi li ko ndaw soosu waxoon ñii dañ leen di tooñ dëgg la ndax nag 2 heures du matin nga summeeku comme ni la sa ndey juree woon nga tiim nit naan danga koy yee pour mu nàmpal doomam te ba pare sa loxo bi ci sa putam nga ko bëggoon a teg wax dëgg fa yàlla kon la ko ndaw si waxoon dëgg la nee na nag goro bi léegi xam na ne weeru na léegi moom ndaw si xam na ne goro bi dañ koy tooñ nee na depuis jour boobu nag la gëj a am jàmm comme na ko sëriñ ba waxee woon ndax sëriñ bi waxoon na ko sa jëkkër ak sa goro dinañ àndandoo wor la wor bu méttee méttee métti nee na ci noonu amatul jàmm amatul salaam goro bi commencé nag di ko sonal ndax léegi xam na ne weeru na xam na ne moom ndaw si léegi xam na ne goro bi dañ koy tooñ nee na goro bi sonal ko witt nee na mu fay feebarantu ay feebar yu sew lu nekk mu dal ko fa nee na dem na sax ba benn moment muy wàccu deret mais moment bi muy wàccu deret nee na yàlla def comme jëkkëru magam bi ko doon làmbatu aussi te nee na lu jiit njaag koo koy njaag ndax làmbatu yi ko kooku doon làmbatu moo tax mu dugg ci sëy bi ngir mën a rëcc ci kooku waaye nag bi nga xamee ne mu ngi wàccu deret nee na jëkkëru magam bi la woo daal di koy wax ni man daal temps yi damay wàccu deret te loolu wóorul nee na jëkkëru mag ji daal di koy listixaaral bi mu ko listixaaralee jëkkëru mag ji daal ne ko yow de sa kër googu ngay sëy am na jigéen ju mag ju fa nekk joo xamante ne dafa laxasu seytaane dafa laxasu ci moom te soo ko moytuwul dina la faagaagal nee na nag bi nga xamee ne jëkkëru mag ji seetal na ko ba gis loolu jëkkëru mag ji daal ne ko waaye bàyyi kaak man jox ma numéro WhatsApp am ma xëbal ko ndax mu bàyyi la nee na jëkkëru mag ji daa di vocal goro bi daa di ni ko yow daal xam nga lan ma bëgg xale bii nga xamante ne dafa feebar dama bëgg nga daal di koy bàyyi parce que ba mu fi nekkee ñu yar ko ba ni mu toll musul wàccu deret te léegi gis naa ne day wàccu deret lu ne ak lu ne mi ngi koy dal léegi daal dama bëgg wax dëgg fa yàlla nga bàyyi ko ci jàmm ak salaam ndax bu ko dara dalee maa ngi sa kaw nee na bi mu tiitalee goro bi wax ko loolu nag nee na goro bi may ko jàmm mais n'empêche que may na ko jàmm nii ci bàyyi attaqué yi mu koy attaqué mais mi ngi koy métital ci kër gi ak di ko def yenn affaire yu metti yi te nee na moom wax dëgg fa yàlla jigadiwul jëkkër ji ndax bi nga xamee ne jëkkër ji mi ngi sëy ak moom en 2014 jëkkër ji taxu ko woon a am alal nee na moom jëkkër ji ñu sëy ba 2017 lañ taawlu seen taaw bu góor boobu waaye biñ ko taawloo nee na yàggul dara jëkkër ji am alal commencé di liggéey bu dox a dox ñaari liggéey nee na ba tax na jamono yooyu néegam boo fa duggee buñ la newul toogal doo toog ndax ni ko jëkkër ji defaree bu dee dëgg rek moo neex yàlla waaye jëkkër ji doon na ko defal comme na ko sëriñ ba waxee woon waaye bi nga xamee ne mère bi léegi xam na ne moom ndaw si xam na ne mère bi dañ koy tooñ nee na mère bi ci la commencé nag def ay dëddale digganteem ak jëkkër ji ndax nee na dafa am benn bis mu génnoon bi mu génnee ba ñëw nee na wujju peccoor gaam daan ne ko diw tey de sa mère diw dafa duggoon sa néeg jël am lu mu taal na ko nag ci sa néeg bi xaw ma lu mu taal lan la ba pare wëlbatiku sànq ba tey mook sa jëkkër ji fii la ñu toogoon di wax léegi nag comme loolu am na dama bëgg boo duggee ci biir kër gi lépp lu la sa jëkkër wax rek nga muñ nga bañ koo tontu nee na mu daan ne wujju peccoor ga bi amul problème man ku gëm yàlla laa lu mu wax rek duma ko tontu nee na bi nga xamee ne dugg si na li waral nag jëkkër ji attaqué ko parce que jour boobu ñoom dañuy def kenn ku ne boo fégalee yow yaay defar néegu mère bi jour boobu nag moom da doon feebarantu yu sew mu dem ci benn boutique doon jënd garab pour naan ko nee na mu batale benn wujju peccoor gam pour wujju peccoor gam bi defaral ko néegu gorom bi ndax moom wérul nee na jëkkër ji nag ci loolu la jaaree mu ñëw rek jëkkër ji attaqué ko lu tax defaroo néegu mère bi nee na commencé di ko ci xas di ko dagal saaga ba mu yàgg naan ko waa léegi sax maa bëggoon bëggatuma nee na bi nga xamee ne jëkkër ji wax na ko maa bëggoon bëggatuma nee na mu ne ko comme yaa bëggoon bëggatuma loolu du wax léegi danga naan ma fase naa la rek wax ci gën a leer nee na jëkkër ji ne ko waa léegi baax na nee na jëkkër ji woo ay mbokkam ca Ndakaaru daa di ne fase na ko comme dafa xawoon a guddi nag mënul woon a ñibbisi nee na après jëkkër ji réccu ko ci saa si jël téléphone am woo benn xaritam daal ne ko man de sama jabar ji fase naa ko waaye man li ma jaaxal sama jabar ji defuma ko dara mais su ma ko gisee day mel ni sama ay butit laa gis nee na bi nga xamee ne jëkkër ji woon a xaritam wax ko loolu xaritu jëkkër ji wax ko nee na mu ne xaritu jëkkër bi c'est trop tard fase na ma bàyyi rek ma daa di dem
nee na le lendemain mu daal di takk ay bagaasam te nee na laataa lool di am na benn bis goro bi doon toog ci chaise far daanu bi goro bi dee toog ci chaise far daanu nee na goro bi daal ci xaw a feebar bi mu ci feebaree nee na goro bi daal di ñëw ba ci moom ni ko diw baal ma àq nee na mu ne goro bi lan nga ma def ba ma lay baal àq nee na goro bi ne ko dama bëgg kese nga daal di may baal àq nee na loolu nag taxul goro bi mu ko baaloo àq ba pare taxul goro bi di continuer jëfam yu sew yi mu ko doon def mu continuer ko ba ni ko jëkkër ji fasee nee na mu daal di jël ay bagage am ñibbi à Dakar nee na bi nga xamee ne yàlla def na mu ñibbi mu mucc nag ci jàmm nee na nag bi muy jóge Touba wax dëgg fa yàlla képp ku ko gis danga koy yërëm mu mel ni squelette vivant maanaam wow jeex tàkk kenn xamul lu muy ndurool ku mu jéggi sab ndox doo ko naan waaye nee na bi nga xamee ne jóge na Touba ba tas daal di ñibbi kër magam bu jigéen bi nee na yàlla def nag mu daal di fay defaruwaat ba actuellement nii tarkalla macha allah mi ngi jongoma bay bëgg a dee nee na su ngeen bëggee sax mu envoyé leen ay photom pour won leen ne léegi ni mu jongoma maanaam différence ñaari photo mi avant ak après ba mu nekkee Touba ak ba mu ñibbisee à Dakar nee na ci noonu mu daal di toog ba mu yàgg mu ne xaaral mu wuti liggéey nee na bi mu demee di wuti liggéey yàlla daal di koy wonaleeg benn waay boo xamante ne waa ji jardinier la nee na mu demoon ci waa ji pour waa ji jàppale ko mu am liggéey nee na waa ji jàppale ko ba mu am liggéey après waa ji ne ko man de wax dëgg fa yàlla dama bëggoon a takk ñaareel est-ce que doo ñëw ma takk la ñaareel nee na mu daal di bañ ne jaru ko parce que man damay doog a génn ci sëy te sëy boobu dama faa daj lu méttee metti nee na waa ji daal ni ko non bul ragal parce que góor ñëpp yemuñu boo gisee fii góor gu bon rek mën nga fee gis a góor gu baax nee na ci noonu nag waa ji convaincre ko ba yàlla dimbali ko mu daal di dugg ci sëy bi actuellement ni alhamdulilah ndax nee na waa ji ko takk wax dëgg fa yàlla mi ngi koy toppatoo bañalu ko dara da koo bëgg ba yemalewu ko kenn waaye nee na lenn rek moo ko xaw a jaaxal ci sëy bi sëy naag waa ji 3 ans ba léegi amut ak waa ji doom te doom jamu amoon ci sëyam à Touba bi nee na doom jooju mi ngi kër papaam nee na temps en temps nag day dem seeti doom ji nee na ex jëkkëram bi moom kanta moom toog na ñaari at amaatul jabar foofu ca Touba ku fu mu dugg bëgg a takk jabar dëkk waa koñ ba dem ca ñooñu ne leen bu leen ko may jabar ndax dañ leen di tooñ nee na mujj gi pour ex jëkkëram bi am jabar dafa ko jaral mu dem a dem ba ca ginnaaw Joal fa la amee jabar daal di koy indi mu sëy si nee na nag lu waral mu xam loolu yépp ndax wax dëgg fa yàlla benn doom la amagum amaan na jëkkër ba sëy fa 3 ans mais amaatagu fa doom nee na benn doom ba mu am ak waa ji ca Touba nee na nag comme benn doom boobu rek la amagum a tax na temps en temps jëkkër ji daf koy may xaalis mu jëndal xale bi ay yére jëndal ko lépp loo xam ne xale da koy soxla mu daal di jël oto dem Touba pour seeti doomam nee na bu demee seeti doomam nag goro bi nga xamante ne def na ko lu ne ci àddina bépp xeetu ñaawteef goro bi def na ko nee na bu nee tëll ca Touba pour seet si doomam bi nee na goro bi di ko bëgg a far wan mel ni du woon moom waaye nag wax dëgg fa yàlla mënul fàtte xeetu ñaawteef yi nga xamante ne goro bi doon na ko dunduloo nee na nag mbokku internet di lenn rek mooy susee maanaam génn na ci sëy bu metti yàlla mayaat na ko sëy bu baax a baax jëkkër ju ko bëgg ndax nee na émission nettali moom da koy seetaan waaye nee na jëkkëram ji moo ko koy envoyé à chaque fois bu nettali duggee jëkkër ji moo ko koy téléchargel daan ne ko diw émission bi dugg na seetaan ko ndax rek bëgg gi nga xamante ne jëkkër ji bëgg na ko lenn rek mooy problème bi boobu ba léegi ñetti at mi ngi sëy ak jëkkër ji amuñu doom te nee na nag ku ne xam na ne sëy doom xorom la ci ba tax na nag muy sàkku mbokku internet di ngeen ñaanal ko parce que nee na gémmiñ gu barkeel kenn yàlla rek moo ko xam parmi yéen ci internet yi nga xam ne da ngeen di bàyyi xel émission nettali du ci ñàkk koo xamante ne lépp lu mu ñaan yàlla daal di koy nangu muy sàkku ngeen ñaanal ko yàlla may ko doom ak jëkkëram ji nga xamante ne ku ko bëgg la wax dëgg fa yàlla ba mu ko takkee ba tey réccuwul lu ko waa ji takkee woon mi ngi koy toppatoo bëgg ko à chaque fois buy seeti doomam jota ca Touba jëkkër ji moo koy taxaw te it à chaque fois émission bi nga xam ne it da koo bëgg di ko seetaan nee na toujours jëkkër ji moo koy téléchargel pour wax ko na ko seetaan lenn rek moo tax mu partagé ak yéen histoire bi mooy trahison bi ko jëkkër ji trahir ak yaayam
ci lan ci wàllu nit ku ñuy tooñ te nee na moom musul woon a gëm ku ñuy tooñ am na waaye nag nee na àddina bul weddeegum dara tànk tegoo ci sa bët maanaam li ko goro bi def daal tax na mu xam ne ndekete nitu guddi am na waaye li gën a tax nag mu partagé koog yéen mooy ngeen ñaanal ko yàlla may ko doom moom ak jëkkëram ju bees ji nga xam ne sëy nañu ñetti at ndax ku ne xam na ne sëy doom xorom la ci kon nag mi ngi noonu mbokku internet di ñaanal leen ko yàlla may ko ci takkandeer ci kàttanam ak mbaaxam ay ci soxna si yàlla na la yàlla jàppale lu jot yomb xëy na daa jotagul bis bu jotee rek dina daa di yomb incha allah aussi li ngay def baax na sa doom jooju ca Touba dee ko toppatoo bu baax a baax yàlla dina la mayaat beneen doom ci sa sëy bi yàlla mun na ko yàlla def ay internet di aussi mi ngi sàkku bu baax a baax ngeen ñaanal ko nee na soxla na seen ñaan bu baax a baax ndax yàlla may ko doom ak sëyam bi ay ca mi ngi noonu di ko masaw bu baax a baax waaye di ko félicité waat ci sëyam bi nga xam ne au moins yàlla mayaat na ko jëkkër ju baax a baax yàlla na ko ci yàlla saxal li ci des nag mooy doom bi yàlla baax na bu ko yàlla tuddee rek incha allah dina am léegi bu soobee yàlla ay ca mbokku internet di jaajëfal leen bu baax a baax waaye di jaajëfal Abdourahmane Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax sa tur laa xamul woon mais maa ngi lay nuyu bu baax a baax Abdourahmane Ndiaye kontaan naa maa ngi gis commentaire yi maa ngi lay ziar bu baax a baax di ziar ku ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop Elas Thiam Atlanta Cheikh Thiam Italie waaye tamit nuyu Cheikh Cissé Belgique nuyu ki nga xamante ne moo di Baye Moussa Diop États-Unis waaye nuyu ñoom Noura Sène ñoom bu ndaw bey Fatou Kiné Faye Mouhamed Massamba nuyu tamit Ami Diawara depuis Sokone maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak waa Sokone yépp bàyyiwuma kenn góor ak jigéen ak mag ak ndaw ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali maa ngi lay ziar bu baax a baax Aïssata Ba Hollande maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaye nuyu ki nga xamante ne mooy suñu bébé Masata maa ngi lay ziar bu baax a baax saa su ne ci kaasu café bi laa lay nuyu waaye tey moom dama lay nuyu bu baax a baax Ismaïla Fall Wakam Aïcha mi ngi noonu mbokk internet yi kon nag ndaw si ngeen ñaanal ko yàlla may ko doom waaye daal la mu dund ca sëy ba expérience bu doy waar la li ñuy wax rek loo gisagul moom bu ko weddi Sénégal nag dañoo mën a weddi tey ñii ne sëriñ amul bu subaa ñu ne ku ñuy tooñ amul yàlla rek a xam am na ñoo xam ne nag nee nañu teg nañ ci seen bët comme ndaw si nee na moom musu koo gëm waaye léegi moom gëm na ko nitu guddi am na yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla musal ci ku xam loo xamul ay ca yàlla baax na di leen jaajëfal yéen ñëpp góor jigéen mag ak ndaw képp kuy bàyyi sa commentaire ci émission nettali rek maa ngi lay ziar bu baax a baax ay ca debbo moo nekkoon na ci caméra bi ñu koy ziar bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café